أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطاهرين الطيبين ومن اقتدى بهديهم إلى يوم الدين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سدد lisaani nawir janaani safi amaani wazid baraayi. mbokk yi ñuy topp ci internet bi rawatina ci chaîne bu muy Serigne Djily TV ak ci TikTok bi mboole seen ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen baalu ak di leen baal xaq di leen ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daarayni. di am mbégte ci topp gi ngeen di topp chaîne gi ak di jégglu bu baax nag ci yu baree bari ndax wax ci boppam dafa yombut rawatina wax ci xam-xam. mbokk mi yow mi may laaj naa la waxal nag ci gëléem ak i njariñam. danaa la waxal ci gëléem ak kéemtaan gi borom bi subhaanahu wa taala def ci moom. man nga ne mbindeef yépp sax kéemtaani borom bi subhaanahu wa taala la, ndax benn mbindeef boo ko doon topp si giirug dund gépp doo ko jeexal. loolu la yàlla dogal rawatina nag gëléem mi nga xam ne borom bi subhaanahu wa taala wax na ne afala yanzuruna ila al ibili kayfa xuliqat, ndax du ngeen xooluk settantal ci gëléem moom ci boppam rek doy na kéemtaan. mbind bi ko borom bi subhaane binde loolu kéemtaan la, ndax du ngeen ci def càmbar. kon loolu ak junj la bu borom bi subhaanahu wa taala junju ci mbindeefam moomu muy gëléem. danaa la ci waxal nag ci mbindeefam mu kiimaane moomu ak njariñam yu baree bari. dinaa la ci waxal lenn ci ay tegtalam lu mel ni jigéen bi. danaa la ci waxal ci yuur gi. danaa la ci waxal ci shaxmuha maanaam graisse gi. danaa la ci waxal ay njariñ ci neefare yi. danaa la ci waxal sax ci saw mi njariñ li. danaa la waxal ci meew mi. danaa la ci dikkal incha allah ay tegtal yoo am solo yoo xam ne bokk na ci li mag ñi daa jëfandikoo te muy lu am njariñ. gëléem nag xam nga ni mbindeef la mu yéeme gi ak kàttan gi yëpp borom bi subhaanahu wa taala tàggatal na ko doomu aadama, te néewaana lu muy feeñal ak noono lu dul ki ko yor moo koy sabab. waaye nag ku fiir la nag moom gëléem ku fiir la. tey tamit bokk na ci kéemaanam ak fiiraangeem buy joteek jigéen du nangu kenn fekk ko moom gëléem. waaw moom buy sëy nga fekk gëléem guy sëy xanaa dangay làqatu, waaye moom lu ku fiir la ci wàllu woowu. loolu bokk na ci kéemtaanam. gëléem bokk na ci rab mbindeef yi nga xam ne mas nay jàmbat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ki nga xam ne moo ko yoroon. mu ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom gëléem ne ko xanaa mënoo wax sama waa ji mu ragal yàlla ci man, ndax kat daf may xiifloo, daf may togg coono boo xam ne attanuma ko. kon mbindeef yi nga xam ne ñooy dëkk ak ñoom di leen jëfandikoo di leen liggéeyloo war nañ leen a bàyyi xel, ndax amel nañ àq juñ leen amante yooyu mën nañ koo fayu ci bi ngay dund sax yàlla fay la ko wala boo génnee àddina. gëléem nag baatu gëléem ñëw na ci alxuraan ci ay baat yu wuute. boo jëlee baat bu ñuy wax al ibil ñëw na ñaari yoon ci alxuraan. boo jëlee baat bu ñuy tudde an naaga
te mooy gëléem gu jigéen ñëw na juróom-ñaari yoon ci alquran. boo jëlee li ñuy tudde al ayr moom jublu ci gëléem ñëw na ñetti yoon ci alquran. boo jëlee al bair moom tamit gëléem ñëw na ci alquran ñaari yoon. boo jëlee al jamal xam ne tur woowu moo ci bokk ci tur yu gën a siiw moom it ñëw na benn yoon ci alquran. kon nga xam ne gëléem bokk na ci mbindeef yi nga xam ne borom bi subhaanahu wa taala tudd na leen lu baree bari ci téeram bu màgg bi muy alquranu karim. gëléem nag mbindeef mu kiimaane la, mbindeef mu am doole la lool, ba noppi yàlla wammatal ko doomu aadama, tàggatal ko doomu aadama man di ko liggéeyloo, man di ko jëfandikoo ci jëfandikoo yu wuute, tàmbule ci ndawal gaag, der baag, soow maag ak yeneen yoo xam ne daanaka néewaana gëléem liñ ciy sànni. gëléem nag ba suñ jon yàlla tey ji borom xam-xam yi ñu ngi ciy gëstu, bokk na ci ay kéem taanam, maanaam dégg-dégg bu sore mën naa di wax fu sore dégg-dégg bu sore la am, donte gis nga ñaari noppam yu ndaw yooyu fam na noonu la ay dégg-dégg noonu la yàlla dogal dégg-déggam sori lool. moom it bëtam yooyu, xefam yu rëy yooyu bokk na ci li nga xam ne moo koy dimbali ci ngelaw li ak poussière bi ba du mën a dugg ci bëtam yi, ndax gëléem ñaare foo ko fekk li ci ëpp ci manatiq saharawiya lay nekk, maanaam ci désert li ci ëpp lay dund. gëléem bokk na ci kéemtaan yi nga xam ne borom bi defal na ko moom mën naa jëfandikoo ndoxum géej, mën naa naan ndoxum géej te du ko yëg, du ko wàññi dara, ndax alkula yi nga xam ne moom la am, muy rein yi nga xam ne moom la am, rein yooyu suñ borom def na ci loo xam ne mën naa segg xorom si nga xam ne mooy ne ci ndoxum géej mi. te gëléem mën naa naan 18 litres su maree, mën naa naanaloo 18 litres ci ndox ci du ko wàññi dara. bokk na ci kéemtaan yi ko borom bi subhaanahu wa taala defal, gëléem mën naa téye am sawam lu yàgg bu maree saw moomu sax yàlla defal na koy organe yoo xam ne saw mi mën naa ndox mi ne ci biir saw mi mën na koo jëfandikoo waat ci yaramam. te loolu mbindeef yi ko yàlla defal bariwut, waaye gëléem moom yàlla may na ko loolu bokk na ci nag li tax mu mën a tenir ay fan yoo xam ne du naan ndox. gëléem nag waxtu yi nga xam ne ñaare ci lay sëy maanaam ci lay am rapport, takk nañ ko ci lu mel ni janvier ak mois de février ak mars, daanaka ñetti weer yooyu di ci ëpp ci lay am rapport sexuel ci at mi. ab ëmmam nag mën naa dem ba fukki weer ak ñaar wala fukki weer ak ñett, 12 mois wala 13 mois. bokk na ci ndawalam gi nga xam ne borom subhaanahu wa taala dagalal na ko njariñ lim am ci wuuteeg yeneen ndawal yi ci xeeti vitamine lu mel ne sodium ak calcium ak xeeti vitamine yu bare bari yoo xam ne am na ko te am njariñ lool, nga xam ne sax bokk na ci ndawal yi nga xam ne bariwul cholestérol ñaare boo koy jëfandikoo lu mel ne ko am diabète wala tension mën na jëfandikoo ndawal gëléem ndax bariwul cholestérol comme yeneen ndawal yi niñ ko baree. te loolu moo wax lu tuuti na ci njariñal gëléem. bokk na ci mag ñi daa jëfandikoo loolu ñu tudde jigéen mooy loolu tudd boos nekk ci kaw noonu. mag ñi daanañ def boos boobu der bi
daa ko lal ndax ñaare ku koy faral di ci jullee wala di ci toog bokk na ci loolu mën a yëkkati maanaam màndargam yëkkati ko la mag ñi daanan ko defal léeg-léeg di ci toog maanaam ba defal lu baax la ci kilifa nga xam ne ñaare bu dee borom poste wala borom place boo amee deru jigéen bi di ci faral di ci toog day jëm kaw rek waaye dootu jëm suuf mukk mag ñi bokk na daana liggéey ci deru jigéen bi ak ndomba goo xam ne moom ngir yëkkati ko la ak kaarange daan bind suratul baqara mooy saar bi gën a gudd ci alxuraan ñeenti isib ak nangam la wara la toll ak juróomi isib daan ko awee deru boos boobu deru jigéen boobu bokk na ci njariñ ñi gëleem mooy yuur gi ko koy faral di jëfandikoo góor gu koy faral di jëfandikoo ñaare doo tële da nga deewaale ak ngóora loolu mel na ni siiw na ci lool bokk na ci njëriñu gëleem li ma la mën a jox mooy achaxmo te mooy graisse gi rawatina ñi nga xam ne dañuy faral di jàmbat tànk yu metti wala fépp fuy metti moo xam digg luy metti la moo xam tànk luy metti la boo ko jidee dàmp fi saase lay sedd boo amee graisse gëleem nga am tànk yu metti wala digg luy metti buñ la koy dàmp fi saase ngay yëg ne sedd na graisse gi loolu bokk na ci njariñam bokk na ci njariñi gëleem it neefare yi wala mbàq gi maanaa bo demal yi ne ci biir mbàq gi ñaare daanañ ko jël di ko weer ngir koo xam ne ba tey day jàmbat tànk yu metti du tànk yu metti yëpp nag la mën a faj waaye bari na ci xeeti tànk yu metti soo ko amee di ko suuroo wala soo ko amul boo amee neefare yi tuccal ko di ko suuroo lu baax la ci tànk yu metti te bari na ñu ko jëfandikoo ñoo xam ne gis nañ ci résultat ba tey neefare yooyu fii na bokk na ci bari na liggéey yu mën a toj bu koy suuroo neefare yi gëleem bari na liggéey ak comité yi na ci nit yoo xam ne ñaare boo koy faral di ko jëfandikoo yu baree bari moom mën na ko dindi ba tey neefare yi saxaar si lu baax la ci asma koo xam ne da am crise asma xam nga dañ lay wax ne saxaar baaxu ci waaye fii ne neefare yooyu bokk dee suur koo xam ne am na asma nii ba fatt sax lu baax la ci koo xam ne am na asma muy neefare gëleem bokk na ci njariñ li moom gëleem sawum gëleem mboolem lu mel ni xar wala bëy wala nag wala gëleem loolu mag ñi daa nañ fajoo ci am sawam loolu lañ tudde beeru ci wolof beeru léegi lañ ko bàyyi rek waaye bu njëkkaan mag ñi jur gi nga xam ne yoroon nañ ko seen biir kër ni ko xar yi bu daa saw dañ koy dëkkaniku di jox gone yi lu tollook kaasu attaay yi ñu naan ko su dee mag nga naan lu tollook ñaari kaas loolu njariñ la ci nekk dafa maanaam njariñ la ci nekk moom yàlla rek ko xam mën nga ne bépp jàngoro bu ne ci biir nit loolu baax na ci bu ko saafara wutit dana ko dànk loolu lañ tudde mbéeru lu dagal na nag ndax jàng ci xadis ba tey arab yooyu ñëwoon ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam aw nit ñëwoon ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon ko jàmbat ñii ne dañoo ràmmoon ñii ne ay tawat daal yu nekkoon seenu yaram la yonent bi sallallahu alayhi wasallam yabaloo leen ca géttu gëléem ga mun na leen bu ngeen demee dee leen ratt ca meew ma di naan dee leen dëkk ni ko ca saw ma di naan ab diir lañ ko def tàggoog wari di googu ñu doon jàmbat yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon loolu sax mën nga ne di ko def sunna la ndax lu yonent bi digle la xañ na nag bakkanu nit ki moo koy seexlu bakkanu nit ki mooy seexlu am saw di ko naan wala jël ay neefare di ko lekk fekk boobu yooyu nga xam ne dagan na seenu yàpp yàlla dagal nañu ko boole seen lu bokk ci ñoom moom it noonu lay dagane te tamit ñaare rawatina sax mu dee ci wàllu faj moom
roxsa bi ci nekk dafa bari lool ndax lislaam li muy jiital mooy sàmm bakkanub doomu aadama bi kon loolu ñi nga xam ne nekk nañ ci àll bi ñu bare bari xam nañ mbéeru lu mën a faj la. mbéeru moomu nag ci rawatina sawum gëléem moo ci ëpp doole. lu gaaw la ci saani biir nii ku koy naan mbéeru di naan sawum jur gi di ko naan lu gaaw la ci ray saan ku koy jëfandikoo ku koy faral di ko jëfandikoo doo am saani biir buy metti du la yàpp ba ci tële comme góor yi nga xam ne dañuy tële koo xam ne fonk nga di jëfandikoo mbéeru maanaam même ku tële nga xam ne lu mel ni graisse gu baree koy def boo dee jëfandikoo mbéeru nii di mbéeru di naan sawum gëléem wala sawum xar wala yu mel noonu maanaam tële gi day deñ ndax day dindi graisse gi ba noppi day désinfecté maanaam toxine yi nga xam ne moo nekk ci sa deret da koy dindi da koy raxas ba ci rein yi sax rein yi nga xam ne dafa fat ñaare bu fekkee da ngay faral di jëfandikoo mbéeru dalay ci dimbali. ba tey li nga xamul sax sawum gëléem moomu boo koy naan day toj liggéey far benn yoon bu fekkoon dañ naa takk xala nga jël sawum gëléem naan ko xala googu day dañ. ku am siti moom it boo koy jëfandikoo day rey siti bi ci biir da koy rey loolu ñu tudde siti ràmm ci la bokk waga ci la bokk ak yeneen xeet yoo xam ne yooyu yëpp xeeti siti la yooyu yëpp mbéeru di faral di jëfandikoo sawam gëléem da koy faj. ba ci ki nga xam ne dafa am jabet moom it bu ko dee jël day dimbali da koy dimbali ba insuline bi nga xam ne mooy manqué da koy may doole insuline bi nga xam ne moo manqué ci yaramam ba deret ji ni mu war a jëfandikoo dëgg-dëgg insuline bi mu mën ko attan loolu bokk na ci. ba ci ki nga xam ne sax dafa am cancer bu fu mu mën a nekk ci yaramam bu dee jëfandikoo mbéeru rawatina sawam gëléem bu ko fajutit dana ko dànk ba dootu yokk. yi ma lay wax nag tëbuma tëb rek wax ko waaye xam-xam la boo xam ne ku ko jëfandikoo danga ko ci fekk wala nga fekk ci sax lu raw maanaam lu kawe sa njort lu kawe sa njort lool. bu ko defee nag ni nga koy jëfandikoo mooy da ngay fexe ba am saw mu bees mi nga xam du nekk saw mu yàgg ndax xam nga bu yàggee rek day décomposé maanaam te la wusul jarasim da ci dugg lu mel ne ay bactéries yooyu da koy yàq. waaw waaye bu fekkee mën nga am saw mu bees mi wala boog saw moo xam dañ ko conserver ba yàquwut boo koy faral di ko jëfandikoo nii ma la wax danga ci gis ci sa yaram loo xam ne daawa ko ci yëg ak feebar bu mën a doon rek moom da cee baax bu ko fajuti dana ko dànk. bokk na ci gëléem njariñam mooy meew mi loolu lu siiw la meewum gëléem mag ñi naar yi dañ ko daa jaay yu bari sax ñu koy faral di ko jëfandikoo moom it daanaka lu saw mi man rek moom meew mi mën na ko rawatina ci ki nga xam ne dafa néew kattan maanaam dafa am faiblesse dafa yëg ci boppam faiblesse wala dafa yëg ci boppam anémie moo xam anémie deret la di miir wala anémie ñàkk ndox la ndax anémie li koy def bari na man nga koo xam ne doo naan ndox mu bari na si ñoo xam dañuy jàmbat wàllu anémie te ci bari ñàkk naan ndox la doomu aadama 70% yi ndox la ndax lépp dana ci biir organes yi ndox moo koy segg yi ndox moo koy dawal kon naan ndox lu bari la lu am solo la. bu ko defee meewum gëléem dana la dimbale ci nga amaat kàttan dana la dimbale ci soo amee anémie mu dimbale la ci anémie boobu ba tey dana dimbale ci ki nga xam ne dafa gaaw a sonn maanaam day yëg ak gaaw a sonn bu fa dee faral di jëfandikoo meewum gëléem day dëgëral ay yax meewum gëléem lu ci gaaw la meew yëpp sax day dëgëral ay yax ndax dafa am calcium waaye meewum gëléem moo ci raw ndax gis nga yax gëléem ni mu dëgëree bokk na ci xeeti jur gi ñuy jëfandikoo man nga ne yax gëléem a ci gën a dëgër kon meew mi boo koy faral di ko jëfandikoo noonu yaxam dëgëre
noonu la sa yax di dëgëre. loolu sax man ko ko seetlu ci ñi nga xam ne ñooy sàmm gëléem wala boog ñuy faral di jëfandikoo gëléem li nga gisee seen yax yi ni muy mel ak seen yaram ni muy dëgëre. loolu it bokk na ci gëléem moom ci boppam li ñuy faral di jëfandikoo mag ñi lu mel ni dëddale ci lenn ci ay cërëm lu ci gaaw la waaye duma la ko jox. lu mel ni nopp nit mu topp la lenn ci cërëm moom it lu ci gaaw la waaye duma la ko wax. bokk na ci mag ñi bokk na ci liñ daan xeexe bëgg a folli nit wala génn nit wala ba ci rey nit sax lenn ci cërëm moom it noonu ci gaawe waaye ba tey duma la ko jox ndax fii liñ fi joxe moom luy jëriñ rek la duñ joxe luy lor. léeg-léeg nit woo ma ne dama bëgg nga jox ma nopp ma ne ko déedéet loolu duma ko joxe. wala dama nekkoon ak diw keneen ñëw takk ko ma ne ko loo ci bëgg da nga bëgg ñu tàqale leen kooku jabari jàmbur la bu ci jéem dara. kon nag lépp lu ñuy joxe rek loo xam ne nit ñëpp dañ koy mën a jëfandikoo loolu daa war a doon loo xam ne du luy gaañ kenn du ci mën a gaañe waaye jëriñoo rek lañ ci mën a def. ndax li yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax rek koo xam ne da nga fekk ab sàcc nga jox ko jaasi nee na kooku lum ca def ca jaasi joosi du la ci ëppale. kon xam-xam it noonu la mel nekkul loo xam ne lépp lañu war a génn di ko tasaare. kon mbokk mi yow ma doon laaj ci gëléem tegtal yi ma la ci jox yu wér la yoo xam ne mën nga ko jëfandikoo ak xañ na loo xam ne xamoo ko ci woon nga xam ko ci. loolu moo fi jàpp ne tey waaye mbindeef yi nga xam ne borom bi subhaanahu wa taala bind na leen njëriñ yi ci nekk yàlla rek a ko xam. loo gis muy dox rek xamal ne am na njëriñ danga koy réere wala nga ñàkk koo xam noonu rek lay demee. kon mbokk yi ñu ngi leen di jégluwaat bu baax ci kàddu yi lépp li ci jub ñu xam ne ndimbalal borom bi subhaanahu wa taala waaye du sama xam-xam lu ci dëngit ñu xam ne gàttuk àlluwe la ak réer ak doomu aadama. dina wax in uridu illa al islam mastataatu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. wassalaamu aleykum wa rahmatullah.